tey la ñuy nettali jaar-jaaru jigéen gu amul fenn, jigéen ju ragal yàlla, xelam ak ngëmam gu xóot seq taarixu Sénégal ak mouridisme. turam di Maam Diarra Bousso. Maam Diarra mosula jiite empire wala sax mu jiite armée, waaye njeexital yi mu am ci àdduna ma ngi jéggi ay xarnu ci ginnaawam, te kenn waralu ko ku dul doomam Cheikh Ahmadou Bamba. kan la woon ci dëgg-dëgg, ban cër la def ci taarixu murid, lu tax at mu nekk ay junniy nit di dajaloo ci biir Porokhane ngir sargal ko. nañu bokk sangu ci dundu Maam Diarra Bousso, jigéen ju amul moroom ci taarixu Sénégal. Maam Diarra Bousso turam dëgg di Maam Mariama Bousso mi ngi judd ci atum 1833 te Golare te diwaanu Podor ci bët gànnaaru Sénégal. mi ngi yaru ci biir askan wu gëm loolu lislaam. baayam di Serigne Mouhamadou Bousso nekkoon boroom xam-xam bu mag, yaayam di Maam Asta Walo Mbàkke itam nekkoon jigéen ju siiw ci jaamu yàlla. Maam Diarra ba muy doon ndaw la tàmbali dund lu bari ci ragal yàlla ak xam-xam. moo wute woon nag yeneen xale yi mu jamonool, ndax dañu ko jàngal bu baax ci wàllu diine. dafa jàng alxuraan ci boppam, jàng siyaat islaam ba noppi sos diggante bu xóot ak boroomam. ci nettali Maam Diarra bind na 40 yoon ci ay kaamil. mbaax ak njub la Maam Diarra màggaale, wutul alal wala gëdd, liggéey ak jàppale ay mbokkam ak askanam. wéetal boroomam la dëkke woon, loolu sax moo sos turam bii di Soxna Jaaratullaahi, maanaam dëkkaale bi yàlla bi. mu sëy ak Maam Mor Anta Sali ko ragal yàlla lool, ñu ànd dund gu rafet jaamu yàlla. bi mu nekkee jabar ak yaay Maam Diarra Bousso mi ngi wéy di nekk jigéen ju gëm topp diglay alquran ak sunna. boroom këram Maam Mor Anta Sali Mbàkke nekkoon jàngalekatu alquran ak diine bu ñu ràññee lool. Soxna Jaara nekkinam gu rafet ak ndongo ya féete woon ca daara ja moo yem ñépp, ba tax na ndongo yu bari def ci moom ay seede yu bari te rafet. ku sàmmoon kilifteef la moom Soxna Jaaratullaahi, ba tax na foofee ca Xuru Mbàkke am na benn bis xiinu ngelaw bu ànd ak taw bu metti wàcc fa. Maam Mor Anta Sali doon wut lu mu takkee sàkket yi daanu woon, turne yam ci Maam Jaaratullaahi di ko wax Maam Mariama, kaay teel ma sàkket yi ma wuti lu ma ko takkee. ci noonu taw bi ak ngelaw li ëpp doole Maam Mor Anta Sali mu fatu ba fàtte ne waxoon na Maam Mariama Bousso mu teel ko sàkket wi. Soxna Jaaratullaahi foofu la fanaan ba bët set ci sàkket woowi. nangul nu suñ yéene ak suñ jëfi nangu gu wér, te boole noog Bamba fil jannaati billahi bun yàqu. atum 1853 ci la Soxna Jaara bindi histoire bu kenn dul fàtte, ndax ci at moomu ci la Cheikh Ahmadou Bamba ganee àdduna di xew-xew bu rëy buy màndargal taarixu murid ba faw. Maam Diarra Bousso ci atum 1866 bi mu amee fanweeri at ak ñett ci la génne àdduna, nekkoon ku gàtt fan lool ci ay atam waaye gudd fan lool ci ay jëfam. génnuk àddunaam lu rëy la ci njabootam Cheikh Ahmadou Bamba ak Maam Mor Diarra borom saam. doomam Cheikh Ahmadou Bamba màgg ak njàngaleem ci xolam moo sos mbootaayu murid di taxawu liggéeyu ngëm ak dagg bu muy njaameel. ba tey Maam Diarra Bousso feeñ na fépp ci sa lislaam, rawatina Sénégal. royuwaay la ci jikko ju baax, di royukaay ci jigéen ñi ak ci àdduna si yépp. màggalu Porokhane ñi ngi ko sos ci atum 1951, ki ko sos di Cheikh Mouhamadul Basir Mbacké ibnu Cheikhul Khadim. bi mu fi jógee doomam Serigne Moustapha Basir moo ko doon taxawee ba nii Serigne Mountakha Mbacké di ko taxawee. Porokhane di tur wu yëngu ci xolu murid yi. foofu la Maam Diarra Bousso di noppaloo, foofu la ay junniy nit ñu gëm ñu bawoo ci Sénégal ak feneen ci àdduna di dajee at mu nekk ngir sargal ko. Porokhane dafay fàttali nit ñi màggu ngëm nekkul ci mbind wala wax rekk, waaye mi ngi nekk itam ci xolu yaay, ci mbëggeel gi mu am ci doomam ak ci ngëm gi mu koy joxe. foofee ca Porokhane ñu tuddee ko fa daara ju rëy, ay turandoowam di fa jàngee alxuraan. at mu nekk ñi fay wattu alxuraan bari nañu lool. Maam Diarra Bousso musula wax ni am naa tiitar, te sax turam leer na ci taarixu Sénégal ak lislaam. mooy màndargal liggéey lu bari tey wax tuuti.
doomam Cheikh Ahmadou Bamba moo soppi taarix kon ginnaaw góor gu màgg ku nekk am na jigéen gu màgg te jigéen ji Maam Jaara Buso la yàlla nañu ko yàlla fayal mu sax di doon roykaay ci jigéenu jullit ñi yépp. yaa doon Aminatun yaa doon Asiyatun yaa doon Fatimatun Maam Jaaratullaahi. bismillah ma woy fi Maam Jaaratullah jikkoom yu selli yaa waral ma seede jaa moo dëkke woon jaamu borom te mus la mooy lu baax mu jëf dëggal ci moom ba far ca ngoy liggéey bu rëy la def ci biir néegu sëyam ba am ca xaadimul xadim mi ñépp yéem moo dëkke woon muñ gu rafet ci biir këram ba tax mu am ca ndam yu rëy yu dàqi koom rafet jikkoom ja moo waral mu am lu rëy ci àdduna ak alaaxira te mus la nay ku mel ni moom néewuma it dootu fi am jafe na it nit indiwaat ku mel ni moom ku fi jigéen war na ci yow nga roy ci moom jikkoom yu baax te doon ku dëggu ci ngëmam bur yàlla ñoo ngi lay dagaan ku mel ni kii ku bëgg it ku mel ni moom nga wax ma wii bur yàlla ñoo ngi lay dagaan ku mel ni kii ku bëgg it ku mel ni moom nga wax ma wii fees yaayi teraawo yi minallahi danga lewet yaatu am ngor am teraanga ju mat xam yàlla xam yi la jaajëf Jaaratullaahi muñ kat nga doo mer far sawar tele fok njaxlaf nga maanu nga yaa mat Jaaratullaahi.